jërë ngeen jëf Sadio Mané du bokk ci coupe du monde bi am dana ca bokk yëf yi ba léegi kumpale ci askan wi kumpale ci journal yi l'observateur nañu laal bant tey dunda yaakaar ndax yaakaar am na ba léegi ci bokkuk Sadio Mané ci mondial bi donte yaakaar ja sax lu néew la ci ñi ciy dundee yaakaar kenn ci ñoom di Julien Luger préparateur physique bu équipe nationale bu Guinée nii ci journal bi Sadio Mané li ñu ne moo koy metti bu dee loolee rek la bu noppaloo ni mu ware war naa mën a dem football ji ci coupe du monde ba président fédération Sénégal bu football di maître Augustin Senghor nii ci xët mu njëkk l'observateur bala ñu ci mën a sori baa ñu ci wax lu leer il faut que dañuy bàyyi ba jot këyitu kër docteur xam la ca nekk ak notification officielle bi rakki l'observateur di journal record nañu ndax dana football ci coupe du monde bi kay la ñuy wax waaye bu dee dem ca Qatar rek Sadioy kii dem ne ci lu amul benn sikki sàkk liste Aliou Cissé bi mu war a joxe suba ci àjjuma ji record yéenekaay nee nañu Sadio Mané nga ca suñu Sadio Mané national mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national yéenekaay bi dañu xamal ne moom football katu Sénégal bi gaañu-gaañu bi mu amee ci om bi ci jamono joo xam ne ay fan yu néew a dox suñu digganteeg mondial bi tax na Sénégal gi yëpp sukk seeni om di ko ñaanal ngir omam bi mitti wéer les éco nañu waa réew mi yëpp bi ñu déggee démb ne bokk Sadio Mané ci coupe du monde bi tàmbali na taq suuf ñoom ñëpp ànd ko jaaxle ñëpp a ngi koy ñaanal nag waaye fi mu nekk ni réew mi kenn nooyeetul Sud Quotidien ak journal L'Info di ko dëggal li ñu bind ci seen xët yu njëkk moo di réew mi kenn nooyeetul ndax bëgg a xam ndax ñaareelu footballkat bi gën a ay ci àdduna bi di Sadio Mané dana dem ca Qatar am déet le témoin ñu ne ko bilaay du réew mi rek Sadio Mané àdduna bi yëpp la yëngal ne li ko dalee Allemagne ba Qatar jàpp Sénégal keroog ba Sadio di football ba gaañu génn ñëpp a jaaxle ni ñu yaakaara woon ne noonee la gaañu bi garaawee nag le témoin ñu ne nañu demewu ni ba tax ñancoo national war naa mën a bokk ci coupe du monde bi stade yi ne kay ne ko dara leeragu ci xiini miine gi ñu nekk mu di incertitude gi ba léegi ca la ñu nekk ñu jànge ci xët mu njëkku bés bi le jour ne gaañu yemu rekk ci Sadio Mané défenseur bii di Abdou Diallo moom it blessé na démb ba muy entraînement léegi kaa yi journal bi nee nañu ñaari kaa la kaawub Sadio Mané Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne li ci ab équipe am di Bayern de Munich wax dalagum nam xel ndax nee nañu neewuñu Sadio Mané du mën a bokk ci coupe du monde bi dañu ne max bi Bayern war a football samedi ji di ñëw Sadio Mané du ca mën a bokk ñu bokk ñun ñëpp daje ci xët mu njëkku la Sénégal Pape Alé Niang borom Dakar matin ca kaso ba lay yeewoo tey yéenekaay bi nañu démb ci tàkkusaan ci la ko juge deuxième cabinet bi mandat dépôt li ñu koy toppee moo di joxe ay xibaar yu dul dëgg joxe ay xibaar yu laale ci l'armée bi yu mën a nasaxal défense nationale bi ak receler ay documents administratifs maître Ciré Clédor Ly bokk ci ay avocat moom Pape Alé Niang di ñu wax ci xët mu njëkku la Sénégal nañu muy juge yi di ñun avocat yi dañu ñoo jatan ci dossier bi yeew ñu ci bañu ne ngodd mënuñu cee def mënuñu cee dindi demande liberté provisoire bu ñu dugal li ñu ci wax moo di irrecevable mënut a nekk ñu fekk ko ba tey ci xët mu njëkk Les Échos moom maître Ciré Clédor Ly mun nañu fa bu nit ñi jógul defub mobilisation Pape Alé Niang mais ñu dugal ca kaso ba danañ ko fa téye lu mu néew juróom-benn weer nee na it ngir bëgg koo daaneel tax nañu sukkandiku ci ñaari article yoo xam ne kenn waru leen a boole ndax waruñoo ànd avocat beneen bu mu àndal ci xeex bi di maître Moussa Sarr ne ñu Pape Alé Niang li ko dal bettu ko xamoon na ne dinañ ko arrêté ndax keroog àllarba rek ñëw na sama bureau ñu ciy waxtaan l'observateur di ñu wax ci xëtamu njëkk li Pape Alé Niang wax juge bi laata muy dem rëbës yéenekaay bi nee nañu dane ko lii lépp ay pexale yu ñuy nas ngir bëgg ma sànk Le Quotidien nañu pan di Pape Alé Niang daanu ji na rëbës tuumay recel document administratif ak militaire lañu ko gàll ba jël ko yóbbu kaso mu war faa toog xaarub àtteem. NCA Assurance